il a posé des actes illégaux lii yow laa ko mën a wax pour nga dégg ko Ousmane a posé des actes illégaux il a eu des propos insurrectionnels politicien yàgg na ko wax d'accord naa dañ koo tooñ d'accord naa état moo ko complot d'accord naa état moo njëkk a jalgati d'accord naa waaye état bu jalgatee nga jalgati état day effacer ay jalgatee topp sa jalgati yow tëj la ci kaso bi te doo ci mën dara te duñ ko atte léegi de def nañ juge d'instruction def na li muy def doon nañ ko mandat de dépôt dañ koy bàyyi ci kaso dem élection ki ñëw ëllëg moo war a juger Ousmane kenn du ko juger ci diggante dans 6 mois kenn du ko fi juger ndax accusation yi ñu ko def ay perpétué dañ ko war a tëj ngir dundam loolu lañ ko accusé lii nii nit ñi mënuñ koo tëj lii nii naan Ousmane mooy solution ci perpétuité lañ ko yóbbu lañ ko jëmale bés te Khalifa Sall ba fi toogoon tey loolu muy day def indépendance de la justice bàyyi juge ko te juge buñ ko jugé dañ koy tëj ndax effectivement dafa xeex ak nguur gi xeex ci mbedd mi fayt ak ñoom xuloog ñoom xeex ak ñi daf ko def parce que amul woon choix amoon na choix mais option boobu la jël